أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حق حمده والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak jëmmam di ñaan yàlla ñi toppoon sunna ak suñu waajur yi nekkut ci àddina yàlla jéggal leen te yërëm leen may ñaan yàlla ñiy dunda yàlla may leen wérgu yaram ak xaalis bu bari Mawlana Alhaji Cheikh Omar radiyallahu anhu mu ne mboolem xéewal yi yàlla di xéewal jaam bi ci àddina lenn rek leen ci àttan mooy jàmm te su baree sax ñu jàmbat ko sedd na dëkk bi neex na maalo bi neex na mooy géem bi tey neex na jàmm rek leen àttan te su baree rek ñu jàmbat ko yàlla nañu yàlla may jàmm yéen a ngi fii ci Capital FM di 100.4 ci pavilion bi ci aaj bi ci Banjul ci capitali Gambie la kàddu gi di jóge ko wër àdduna yépp ngeen ànd ak seen mbokk Cheikh Ahmed Cissé mi nga xam ne mooy sëriñu nandite yi ci waxtu wi la di 11 ci bëccëg dineen ànd ak yéen ba 12 waaye ku programme bi rëcc ci guddi gi dineen ko repeat 11 ci suba ci guddi ba 12 midnight ma dalalati fi benn boroom xam-xam bu ngeen miin ay kàddoom di Cheikh Mbacke Sakho mi nga xam ne boroom jikko yu kawe la boroom waxin wu yiw la waaye ku màndu la ci xam-xam suñ ma laajee lu la gën a neex ci Mbacke Sakho dama naan dafa màndu ci xam-xam ñu dalal ko fi doyalu leen ñu dalalaat ko doyalu leen man ci moom laa xamee ne dëgg Gambie dara ñorut leen lu dut lu baax Gambie dara ñorut leen lu dut waxi yàlla ak yonontoom waaye Gambie dara ñorut leen lu mooy diine ma am mbégte dalalaat ko Cheikh Mbacke maa ngi lay wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu fii ci Capital FM di rajo bi gën a mag ci Gambie àdduna yépp di ko déglu ñu war a séq waxtaan man ak yow ci diine lañuy jiital ci waxi diine nag mooy li ñu yonent bi jottali te jëlee ko ci boromam loolu mooy alquranul karim bi nga xam ne islaam bu dee dëkk la constitution bi ñu war a àttee mooy alquran yàlla bu dee dëgg la ki ñu wax ni yàlla mel mooy alquran yonent bi ñi koy weddi soo gisee bokkuñ ci alquran moo tax te ëllëg yowmal xiyaam lay war a xew ki ñu ko inform te yokk ca wàññiwut ca mooy alquran kon Cheikh Mbacke ñu ngi lay dalal beneen yoon fii ci Gambie di la dalal ci rajo bu mag bi la di la wan ne àdduna yépp kontaan neen ci sa mbir kontaan neen ci sa jëmm bismillah masha Allah waaleykum salaam Cheikh Ahmed Cissé maa ngi lay nuyu bu baax di rafetlu waat bu baax it invitation bi di la nuyu waa Gambia yëpp di nuyu waa Capital FM di nuyu seeni éditeurs aussi ñoom ñëpp di nuyu ñëpp ñoo xam ne tamit ñu ngi topp waxtaan yi nga xam ne dinañ koy def di rafetlu bu baax kàddu gi ndax émission yi nga xam ne jot nañ ko def kem ni nga ko waxee noonu la demee yàlla dogal na wax dëgg yàlla am na ay retour nit ñi di ko rafetlu li ma ci ëppal solo nag mooy xiital gi nga xam ne moom lay xiital nit ñi ñuy bàyyiwaat xel alquran ñuy delluwaat ci alquran di ko bàyyi xel di bàyyi xel njàngalem yàlla borom bi ngir li nga xam ne moom lañu war a li nga xam ne moom lañu war a topp ci seen diine war koo topp ci seen dundin mu nekk loo xam ne day defar seen adduna di defar seen alaxira kon macha allah jërëjëf. Cheikh Mbacke ñu nekkoon fii man ak yow ñu waxtaan ci fatihatul kitab nga firi ko façon ngi firi boo xam ne
ñi nekk ci àddina yëpp ñu ne musuñ koo dégg ci yow leen xamee ne ndeke Faatiha amut xuppe amut lu bare bare la ca am daal mooy jaam bi ak boromam képp jaam bi ak li ko war jaam bi ak engagement yi mu jël ci kanami boromam mooy the commitment he made. tey nag ma bëgg ñu jàll man ak yow ci ay saar ba fu waxtu bi em suñ doyalut ëllëg incha allah ñu continuer ko mooy maawazatayni qul a'uuzu bi rabbin naas ak qul a'uuzu bi rabbil falaq. dama ci dégg lu bari ci sababu nusul bi lii tax yàlla wàccee ko ba nangam xewee nangam saar bi soo ko defee suñ la takkee bu la jalang jàppee suñ la liggéeyee suñ la nangamee ma bëgg laa laaj ci falaxi ak naasi moom loo ci xam lan moo tax mu ñëw ndax ci yonantu rek la wàccoon dafa weesu wala man ni ma ko jàppee demewut noonu ak saar wi lan lay firi. macha allah Cheikh Ahmed am na solo ñaari saar yi nga xam ne moom ngay laaj mu nekk falaqi ak naasi nekk saar yoo xam ne kem ni ñu ko waxee woon ci Fatiha nit ki su waxee ne alhamdulillahi rabbil alamin rabbil alamin googu nga xam ne moom la waxoon rabbil alamin mooma feek mu ngi sax di doon rabbil alamin falaqi ak naas day sax di nekk rabbil alamin waaw feek mu ngi sax di nekk rabbul alamin waaw falaqi ak naas nam doon jëriñee lay jëriñ. lu waral loolu. ndax soo demee ci falaqi ak naas da ngay wut làquwaay ci kat ngay wuta làqu ci borom falaq ak ci borom naas. te borom falaq moomu ñi ngay waxee ne xul a'uuzu bi rabbil falaq noonu ngay waxee xul a'uuzu bi rabbin naas. ok kon ci kooku ngay wuta làqu moom mooy rabbul alamin kooku nag feek mu ngi sax ci doon rabbul alamin muslu ci moom day mën a nekk. dëgg la maa wut làquwaay ci moom boobaa day mën a nekk. dëgg la kon su wax si nit waxee xul a'uuzu bi rabbil falaq nit wax xul a'uuzu bi rabbin naas kon feek rabbul alamin mu ngi sax ci doon rabbul alamin kon lii moom lu mën a xew day mën a dox. dëgg la de. waaye xam nga kam soo xoolee ni nga ci waxee ni nga xam ne noonu lañ koy wuta tënkee di wax ne lii moo taxoon a wàcc ñenn ñi di wax ne yonent bi moom la ñuy njabaroon ñu ne njabar googu ñu ko njabaroon moo taxoon ñaari saar yi wàcc may leen njabar yonent bi de may leen njabar yonent bi de ki gëm yàlla te muy dëgg ca moom naka la ko war a gëme moom ca boppam ndax gëm nañ yonent bi dañ koo njabar ña weddi ñoo ko daan wax ñoo daan wax ne waxaala zaalimuuna in tattabi'uuna illa rajulan masxuura te azzaalimuuna yooyu soo demee ci alquran yàlla mooy wax ne wal kaafiruuna humu zaalimuun woy weddi ñooy tooñkat yooyu nag ñoo daan wax ne ñoo daan wax ñi gëm naan leen yéen daal topp leen lu dul góor goo xam ne dañu koo njabar ba tey it damay wax ne dafa am benn aaya bu nekk ci alquran nekk ci surat Maida mu nekk surat 5 nekk ci verse 105 Surah 5 verse 105 105
aaya boobu damay wax ne su nit gëmee ne yenent bi dañ koo njabaroon nit kooku mu ngi saxal loo xam ne ku ko wax du ko nangu ci naka li muy saxal mooy lan aaya boobu day wax ne yaa ayyuha alladina amanu alaykum anfusakum laa yadurrukum man dalla ida htadaytum day wax ne ay yéen ñi gëm dénk nañ leen seen bopp ku réer du leen lor li fekk yéen a ngi jubal ma ne leen ku réer du leen lor li fekk yéen a ngi jubal loolu garanti la bu yàlla joxe yàlla nag su joxee garanti bu ni mel ñu ne yonent bi nga xam ne moom la yàlla yónni woon jox ko ay kàddoom bu ko doon jottali yonent boobu njabaroon nañ ko kon léegi war nañoo xalaat ndax moom kon dafa nekkutoon ci jubal googu ba tax ñi réer di ko mën a lor te moom yàlla da ko waxoon ne ko wallahu yaasimuka min annaasi moom yàlla da ko musaloon ci nit ñi yàlla wax ñi gëm ne leen ku réer du leen lor li fekk yéen a ngi jubal ñu ne yonent bi moom ñi réer ñoom jotoon nañoo mën ca moom dara ndax jotoon nañ koo lor ba njabar ko maa ci njabar giñ ko njabar ndax lii ki gëm yàlla di war na koo gëm moom déedéet wax dëgg yàlla ségam ñun ñii kum ci mën a doon ku gëm yàlla tamit dëgg ca yow nga jàng aaya bi yàlla joxe garanti bu toll nii su dee gëm nga yàlla tamit dëgg ci yow yow da ngay gëm lii mu leer ci yow nga xam ne lii ma doon sa ngànnaay ku réer du la mën a lor li feeg yéen a ngi jubal xam nga ndax lan dama daan wax ne nit munoo yor alalu nit ba noppi di sàkkoo mucc ca moom maanaam seytaane munoo yori yëfam ba noppi bëgg a mucc ca moom mënta ne dëgg la nit tamit munoo yor alalam ba noppi naan ko baba dëgg la soo bëggee mu bala jox ko alalam waaw soo ko joxe alalam rek mu bala ci dëgg kon soo xoolee falaqi ak naas yi nit ki fay taxaw di wut làquwaay ci yàlla boromam na xam ne moom lii tax moom mu mën a mucc mooy ak jubal lii tax mu mën a mucc mooy jubal dëgg la nga xam ne yàlla lim la digal da nga ciy def sa kem kàttan ci la nga ci mën lum la tere nga sori ko sa kem kàttan ba noppi nag nga ñëw taxaw ca moom di sàkku ci moom mu làq la ca ya nga xam ne moom ngay ragal yow te ya ngay ragal noonu garanti bam la jox soo ca taxawee loolu duñ am accès ci yow lu tax damay wax ne bokku leen catégorie bi nga xam ne ci ngeen di boxe dëgg la ki réer ak ki gindeeku bokkuñ terrain dëgg la bokkuñ championnat kon yàlla su waxee ne li feek yéen a ngi jubal ku réer du leen mën a lor suñ saxee ci jubal googu rek noonu képp lay demee kon nit ki tamit li ngay dégg ñuy wax naan nit ki suy ñaan day dimbale ñaanam noonu ko nit ñi di waxe dimbale sax ñaan nag mooy lii ci ñaari saar yooyu di falaxi ak naas waaw kay la nga fay làquwaay ba ngay wut ci yàlla ca ya ngay muslu yow waaw loolu la la cay dimbale yow mooy jubal gii jubal gii loolu ngay wax ngir mu mën laa jëriñ da ngay taxaw fii ndax garanti la
dëgg la day mel ni da ngay ñëw ne xul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri maa xalaq yow yaa ngi sàkku min sharri maa xalaq wa min sharri gaasiqin idaa waqab wa min sharri naffaasaati fil uqad wa min sharri xaasidin idaa xasad da nga ne min sharri maa xalaq yow yaa ngi wut làquwaay ci yàlla ci ayu lépp loo xam ne da koo bind. loolu mooy firi qul a'uuzu bi rabbil falaq. mooy da ngay wax ne. waaw xul. yàlla ne yonent bi waxal lii nag damay wax ne jamono bu ne dama koy fàttali ñuy bàyyi xel xul yi nekk ci alquran du ko tax a jóg. dëgg la maanaam ñi nga xam ne dañoo jàpp ne yàlla dafa ami waxam ci diine yonent bi ami waxam ci diine. yonent bi waxu yàlla la daan jottali xul yi day taxawaayu firnde ci loolu moo tax soo demee suratu Haqqa yàlla di wax ci yonent bi ne ko innahu la qawlu rasulin karim ndax ba ñëw na ñaari yoon benn surat takwir boobu di jëm ci jibril bi nga xam ne dafa ñëw ci suratu Haqqa boobu di jëm ci yonent bi ba yàlla dafa saxal ne alquran mooy waxu yonent bi pas yeneen wax yi nga xam ne ginnaaw bi fi yonent bi bàyyi ko lañ ko indi di ko askanale yonent bi li yàlla saxalal boppam ci alquran mooy yonent bi moom alquran mooy waxam ndax alquran lañ ko jottali loo moo tax yàlla wax ko ne ko innahu la qawlu rasulin karim léegi nag ci biir falaq yi moom yonent bi moom mu ñëw suñ borom ni ko xul waxal nga xam ne dañ koy jox ndigal ne ko waxal mu wax waaye moom du wax ci diine ndax daa bëgg a wax mu ne ko xul waxal ana lan lay wax mu ne ko a'uuzu bi rabbil falaq maa ngi làqu ci boromu xar gi kam fajar gi su dee xar noonu muy xaree noonu yàlla bi nga xam ne loolu moom mooy ki ko def nga xam ne loolu kenn mënu caa fekk yàlla kenn mënu ko kudut yàlla wallahi moom mu ne mu ngi wut làquwaay ci borom boobu la ilaha illallah ndeysaan ndax loolu kenn mënu ko kudut yàlla wallahi kenn mënu ko yàlla bi nga xam ne nag loolu boo ca wéet moom may rabbul alamin nga waxoon ca fatiha waaw ci yàlla moomu ngay wut làquwaay moom mi nga xam ne moom mooy borom xar gi léegi sooy wut làquwaay ca moom di wutal làqu ca moom ana ci lan ngay làqu that's the question mark léegi nga ne ko min sharri ma xalaq ci ayu lépp li nga bind kon nangu nga ne lu doy waar nangu nga ne yàlla moom mooy rabbul alamin ca fatiha dëgg la ba tey yaa ngi fay nangu nga ne yàlla mooy rabbul falaq dëgg la nangu nga ne it yàlla moo bind ci min sharri ma xalaq dëgg la kon yii yëpp yaa ko delloo ci yàlla dëgg la te la ngay wax noonu yëpp kenn da ko caa fekkut li yàlla di wax ci alquran ne wallazina tad'una min dunillahi laa yaxluquuna shay'an wa hum yuxlaquun amwaatun gayru axyaa'in wa maa yash'uruun ayyaana yub'asuun yàlla di wax ne ñi nga xam ne ñoom ngeen di woo walif yàlla ndax nit ki soo nangoo ne yàlla mooy rabbul alamin nangu nga ne yàlla moom mooy rabbul falaq nangu nga ne yàlla moo bind waaw ak la nga nangu ca arrahmaani rahim ak ci maliki yawmi diin ca fatiha waaye yooyu soo ko nangoo ba noppi ndax yow mbir war naa mën a teew ngay wut ca keneen koo xam ne ca ngay wut a jaar yow déedéet munta nekk that's impossible munu nekk waaw kay moo tax nag moom ci boppam mu wax la ca biir alquran ne la
wallazina tad'una min dunillahi la yaxluquuna shay'an wa hum yuxlaquun ñi nga xam ne ñoom ngeen di woo te duñu yàlla nee na ñooñu binduñu dara te ñoom dañu leen a bind ndeysaan mu teg ci ne amwaatun gayru ahyaa'in wa ma yash'uruun ayyaana yubaasuun mu ne ñooñu sax ñu dee lañu nekk ñu ñuy dund te ñoom sax duñu yëg kañ leen di dekkal ñoom seen bopp ndeysaan mu débaat ba fane mu ne inna allazina tad'una min dunillahi lan yaxluqu zubaaban walaw ijtamahu lahu wa in yaslubuhum zubaabu shay'an la yastanxizuhu minhu mu teg ci ne da'ufa taalibu wal matlub mu ne ñi nga xam ne da ngeen leen woo te duñu yàlla ñoom duñu bind mukk ab weñ li tubaab di wax mouche su dee français duñu bind mukk ab weñ doonte sax dañ caa dajaloo woo mu ne sax am na sax lu gën a doy waar même weñ googa sax su jëloon ca ñoom dara loolu ñoom duñ ko mën a nanguwaat ca moom te scientifique yi dem nañ ba découvrir ne weñ soo tegoon dara su ñëwee naan ko ci waxtu wu mu koy naan ngir mu mën a dem ca estomagam dafa am leneen lu mu koy soppi moom ba nga xam ne la muy naan ak lay nekk ci biiram du doon benn yàlla xam nag ok moom moo bind di kenn fekk ko ca day wane ne kenn fekk ko ca rek kon bi yàlla doon wax ci alquran ne flies su mënu leen a bind flies ba mu yàgg sa mu ne déedéet même su jëloon seen lekk mënu leen koo jëlaat ci moom fekk na yàlla def ci machine weñ waaw kay loo xam ne bu fekkoon mango tëdd mu lekk ko balaa dugg ci biiram bi day soppi mango bi leneen mu mën a dem ci moom mu ngi noonu nag allahu akbar macha allah te loolu moom mi bind moo ko mën a xam ñi dem ba benn jamono bu yàgg ak ba mu ko waxee scientifique yi dem ba découvrir ne lii dëgg-dëgg sax dekete lii moo ko waral ndax loolu ñi nga xam ne sax dañuy ñëw naan alquran ci diw la bàyyi ko wul ci yàlla wala nangam wala nangam wala nangam ndax loolu ku dul yàlla mënoon na koo xam ca jamono booba ak su koy xam naka la koy xamee dëgg la de yan matériel la amoon ngir mën a disséquer weñ ba mën a xam dëgg-dëgg su lekkee système digestif am naka la demee kan moo ko xamoon ca booba wallaay kenn xamu ko wallaay kenn xamu ko wallaay kenn xamu ko moo tax yàlla wax nii ne gaa yi nga xam ne da ngeen leen woo walif yàlla du ñu bind mukk weñ donte dañ caa dajaloo woon maanaam donte dañ nga xam ne liñ jàppee ni soo waxee donte dañ caa dajale woon mooy even though adduna yëpp in the history of humanity ña dee woon nag ñun ñii di dund ak ña war a dee suñ leen indi woon ne kaay leen ngeen dajaloo defar leen weñ yonentu bi bokk ci biir mbooloo moomu ak Jibril ak saytaane ñun ñëpp mënuñ koo defar loolu la yàlla wax loolu la yàlla di wax nga xam ne bépp nit bu ñu jox ab dayoo jox ko ab cër ak ku mën a doon ak dayoo buñ ko mën a jox ak cër buñ ko mën a jox ci nit ñi ñañ koy jox ci àdduna yëpp ak cër yi lu mu rëy rëy ñoom ñëpp comme niñ ko waxee ba ci yonent yi ku mën a doon ñëpp suñ leen dajale wax benn weñ mënuñ koo bind est-ce que allahu akbar kon la ngay dëggal ne yàlla mooy rabbul alamin di wax ne moom mooy rabbul falaq waaw di wut làquwaay ca moom ci min sharri maa xalaq yàlla loolu dalay wan ne loolu kenn fekk ko ci moom kenn képp la dëgg la moo tax bi mu waxee fële ne wa in yaslubuhum zubaabu shay'an la yastanqizuhu minhu lan la jeexale aaya ba da'ufa taalibu wal matlub te bu ne même weñ mooma sax su jëloon ca ñoom dara duñ ko mën a nanguwaat yàlla mu ne doye dina kay sàkkoo kami sàkko wallaay dëgg la wallaay dëgg la which means ne yàlla dafa ne you are so useless ci yow ki nga bi nga bàyyee yàlla di sàkku ci nit dara yow da nga useless
kooku ngay sàkku ci moom dara dafa useless because without yàlla yéen ñaar kenn du ci dara bay mën dara lii de la yàlla wax. mu ngi noonu. moom bu ci xam-xamam génnoon sa yow doo xam li nga jàkkaarloog lan la. jeex na. parce que yenn saa yi doomu aadama gis lu mu xamut. mu ngi noonu. yenn saa yi nga dégg loo xamut waaye yàlla moo lay xamal nga xam ne kii nii ma jàkkaarlool nii mooy Cheikh Mbacke Sakho waaye ku ne da nga romb nit koo xamut. mu ngi noonu. lii la yàlla wax rek maanaam ku fi bàyyi. nga xam ne léegi yow. ak koo dem. kum mën a doon loo fa mënti sàkku. both of you are useless. di ngeen am xiima nag bu dee da ngeen ànd ngir yàlla di dem ci mbirum yàlla moom am ngeen solo. ku ko weddi laajal buur ya nekkoon màkk bi yonentu ñëwee ñu bañ ko kenn xamatul leen léegi abi lahabin mañ ca tuddoon rek leen ci xam. jeex na. nga xam ne nag dayo buñ mën a am ak nuñ leen mën a jàppee. nañ leen jox cërub nit. jox leen cërub mbindeef. dëgg la. yàlla moom kamu doon ak la mu doon ñu bàyyi ko moom yëfam. wallaay am na benn mbindeefam yàlla bu baax. mu ngi tudd Cheikh Ibrahima Niass ñu bari Baye Niass leen koy woowee. dafa waxoon njabootam gi mu ne dem leen ngeen jàngi. bu ngeen jàngee dafay leen di may ngeen mën a def nit ñi ñu doon nit. waaw wax ju rëy la mooy li nga dafa dëppoog li ngay wax rek dem leen jàngi ndax ngeen def nit ñi ñuy nit. ndax am njàng su amee dëggi njëriñ. kay jàng dana xam ne moom nit la. la koy ñor ci nit ñi nag mooy tamit ñu dooni nit ndax nit su doon ndax koo xam ne dafa taxaw yor bindub nit su doonu nit jëflanteeg moom du yomb. dëgg la de. loolu la dëgg la de. mooy li may wax ne dama daan wax loolu ay at ci ginnaaw ay 2016 2017 ci waxtaan yi ñu daan def. di wax naan nit day nite jinne day jinnewe malaaka day malaakawe. wallaay dëgg la. yàlla moom fa bu ne rek fa la ne. olof sax da koy léebu ne ku dem bay naan mandil ndax naan mandee ca gën. jeex na. waaw comme dem nga bay naan daal mandil. yenn saa yi ñu tekki na ku naan ba mandi demal tëddi bul yàqal ñu mandee gut. waaw mooy loolu moo tax loolu. macha allah moo tax dafa nekk lu am solo. moo tax yàlla su waxee maanaam moo tax yàlla su waxee ci falaq di wax ne xul a'udhu bi rabbil falaq. min sharri maa xalaq nga xam ne soo ko xoolee day mel ni nit ki ci boppam kem niñ ko waxee woon ci fatiha fii tamit nit ki moo ñëw di wax yàlla ne ko maa ngi làqu ci yow mi nga xam ne yow yaay borom falaq. ndeysaan. la ko wuuteeg fatiha fii njëlbeenu saar bi lan nga cay fekk xul ndigal la. waaye su xul googu weesoo. la ca topp yëpp dafa mel ni nit ki ci boppam mooy wax. nga xam ne xul gi mooy ndigal li xul waxal ana lan lay wax maa ngi muslu ci borom falaq ci borom xar gi. ana lan ngay muslu ci moom ana lan ngay wut làquwaay ca moom nga ne ko min sharri maa xalaq ci ayu li nga xam ne moom nga bind kon yaa ngi koy nangul ne moom mooy borom falaq gi yaa ngi koy nangul ne moom moo bind. nga waxaat ne wa min sharri gaasiqin ida waqab ba tey maa ngi muslu ci borom falaq googu ci lan ci ayu lëndëm gi saa yu kukkee mooy lëndëm gi su demee ba tar mu ne mu ngi muslu ci ayam ci kan la koy muslu ci yàlla mi nga xam ne moom mooy borom falaq gi ana ci lan it lay musluwaat ca moom mu ne ko wa min sharri nafaasaati fil uqad ba tey it mu ngi muslu ci ayu ñi nga xam ne dañuy ëf ci pas-pas yi nga xam ne ñi nga xam ne maanaam ci misaal dañuy def ay fas comme di def nga xam ne comme li ñuy wax ay takk loolu yow di nga ko xam jenn yi dinañ ko xam li ñuy wax ak takk ñu naan diw dañ koo takk ba mënul dara di ñu daw dañ koo nàngam waaye diw dañ koo kortu waa dañ koo nàngam waa dañ koo nàngam waa dañ koo nàngam mu wax ne wa min sharri nafaasaati fil uqad ak ci ayu ñi nga xam ne dañuy ëf muy dañuy wal ci pas-pas yi ak ci lan mu ne wa min sharri xaasidin ida xasad ak ci ayu ki nga xam ne dafa iñaan saa yu iñaane
waaye li ci am solo te mat a bàyyi xel mooy soo bàyyee xel saar wi da ngay gis ne yàlla dafa wax ne xul a'uuzu bi rabbil falaq moom dafa wax ne mu ngi làqu ci yàlla mi nga xam ne mooy borom falaq nga xam ne ci melow yàlla woowu képp la tudd li muslu ci lan min charri ma xalaq wa min charri gaasixin ida waqab wa min charri nafasaati fi luqad wa min charri xaasidin ida xasad nga xam ne ci benn anam la musloo ci ñeent yii loolu mooy falaq saar boobu léegi dama la bëgg a laaj ci li nga waxoon da nga wax ay garantie yu yàlla garantie ki gëm yàlla ci ne duñ ko mën a lor feeg mu ngi jubal feeg mu ngi jubal yàlla waxaat yonantu na ko muslul ci pas-pas yi comme mënuñ koo lor lu muy musloo waaw kay xam nga léegi yii yëpp yàlla day wane ne xeetu lor yii yëpp mu ngi fi xeetu ay yii yëpp mu ngi fi soo ci bëggee mucc bul def benn pexe wutal a làqu ci yàlla yàlla moomu ngay wutal làqu ci moom nag moo ne ah da ngay wut làqu waay nga ne waaw mu ne la li mën a xew xamal ne ku réer du la lor li feeg yaa ngi jubal yow loolu mooy condition bi mooy la ma la waxoon ci bi nga waxee wa iyyaaka nasta'iinu mu ne la ista'iinu bi sabri wa salaat ci moom rek ngay sàkku ndimbal xam nga ndimbal ngay sàkku waaw mooy la dimbali ko lii mooy muñ ak julli waaw fii tamit da ngay sàkkoo waaw fii tamit da ngay sàkkoo moom mu làq la ci mbir yi di ay nga am loo cay ragal ndax ku jub am na soxla ci iñaanee koo xam ne ndax ku jub rek am na soxla ci iñaanee nit ndax am na soxla ci kiñaan bay iñaanee nit sax la ñuy wax ndax ki nga xam ne dafa jub gëm yàlla te muy dëgg ca moom ndax am na soxla ci njabar wala di wut a takk nit wala di wut a fas nit déedéet kooku amul soxla bi moo tax ba ne ñoom ñaar bokkuñ championnat da ngay wut làquwaay ca yàlla borom bi am ci yooyu muslu yàlla na la xamal ne daal yow daal lu mën a xew ku réer moom du la mën a lor li feek yaa ngi jubal kon yow ñi nga bokk nekkal ku ci réer moom munu laa lor kon yow jubala leneen li nga xam ne nag domaine am la nga xam ne yàlla bind na loo xamut yàlla bind na loo xam ne yëgoo ne sax lu am la loolu nag domaine yu yàlla moom kese moom moo ca mën dara danga koy bàyyee sa bopp ca loola léegi am naa laajte su fekkee ne ku réer du la lor kon mën nañ ci dégg ne ku réerut mën na laa lor waaw moom mooy li ma la wax ku réerut da ca dul am soxla maanaam jaam bi bu gëmee yàlla te muy dëgg du tal dem di lor moroomu jaamam bañ koy muslu mukk léegi naka yi nga xam ne nag gëmuñ yàlla ñoom mu ngi mel ni ngelaw li dafay lore te yàlla moo ko moom safara dafay lore te yàlla moo ko moom léegi loolu day lore moo tax ma waxee ne la moo tax mu wax min sharri maa xalaq moom laa la mujjee wax léegi li jiitu ngay laaj mais yi nga xam ne nag moom domaine yàlla la loolu da nga cay bàyyee sa bopp yàlla dëgg la de mooy li mu wax ne wa alallahi falyatawakkalil muminuun ñi gëm ñoom yàlla la ñuy bàyyee seen bopp wax gi ngay wax lii di wut làquwaay ca moom ci lii xamal ne ñi nga xam ne ñoom nga nekkal di nit ñi moom lii la ci wax ku réer moom du la mën a lor te ku leer soo xool ba maanaam ku réerut amul ci yow soxla ndax moom la koy ñor mooy jëmmi boppam la koy ñor mooy ëy bi boppam ay jikkoy safaanam moo koy ñor naka lay def ba loolu saafarawu ca moom moom du xool nit ki naan nit kii moo ma tardel wala nit kii moo ma nàngam wala nit kii moo ma nàngam déedéet ndax du jiiñ kenn dara
waa gisoo ne suñ toppoon alquran dundi ni jullit dafay civilise dafay am jàmm ba pare dafay am a huge xel bu dal ak tranquillité. waaw loolu ñun ñii dañ koy wax jamono bu ne dañuy wax ne yàlla day yenne nit ñi dañuy yene. maanaam yàlla daf la de oyofalal mbir yi dem oyof si yow. wala doomi adama yi den la koy teg da nga toon kii na la lii moo xaraam kii na la lii ya dagan kii mu ne kii den la nangam kii mu ne kële kii mu ne kii. so kon daal coono bu dal nit ñi nit a ko teg moromam waaye yàlla tegut kenn coono. ndax yàlla maanaam yàlla mooy latif yàlla mooy raouf. ndeysaan. yàlla indiwuñu fii ngir di ñu teg ngir di ñu teg yenn coono yi li ñu sonal lépp ci ñàkk bàyyi xel yàlla borom bi la. li ñu sonal lépp nag. wallaay dëgg la. ñàkk doyloo yàlla borom bi ñàkk doyloo ay waxu yàlla suñu borom li ñu sonal lépp loolu la. suñu doyloo woon yàlla doyloo ay waxam yi nga xam ne moom la doon jottaliloo ay yonentam benn jafe-jafe du am. dëgg la. waaye dañuy wan loolu ginnaaw topp leneen loolu nag mooy jur suñuy jafe-jafe. dëgg la. yooyu moo tax daanaka liy jaxase mbir yu bari ci société bi sax ci yooyu lay jugee di jugee ci njàngaleem yàlla gi nga xam ne moom la yonent bi doon jottali. dëgg la. ndax lii moom dafa ñëw pour organiser société bi. bañ na ba sax yi nga xam ne dañoo fekkoon seeni aada saxaloon ko mu nekkoon lu diis ci ñoom yàlla day ñëw wax leen ne leen mbir mi lii moo ci aju mbir mi lii moo ci aju mbir mi lii moo ci aju te la muy wax lépp day nekk lu oyof day nekk lu yomb. wallaay dëgg la. xanaa xamoon ne looloo tax ba ab yonent su ñëwaan di wax ña nga xam ne dañuy wax ne ñoom ñooy ñi doyadi ña nga xam ne dañuy wax ne ñoom ñooy ñi ñàkk daanaka ñoom ñoo daan njëkk a ànd ak moom lii la woon ndax ñoom système ya fi daan nekk daawuñ ci am intérêt te njàngaleem yàlla day ñëw di leen oyofalal. dëgg la de. moo tax yonent yi suñ ñëwaan li muy wax ne nga xam ne li nga xam ne moom la alquran di wax maa naraaka illa basharan misluna wa maa naraaka tabaaka illa alladina hum araziluna baadiya ra'yi yooyu nga xam ne moom la yàlla daan wax ci alquran te yonent yi jiitu nga xam ne suñ ñëwaan ñu gënoon a doye ci société ba ñoo daan njëkk a ànd ak ñoom ndax ñooñu système ba fi nekkoon dafa nekkul woon système bu leen arrangé dafa nekkoon système boo xam ne da leen di diisal dafa nekkoon système boo xam ne daanaka àndut ak ñoom ci dara ndax ñoom amuñ ci benn intérêt jëriñoo wuñ ci dara te yàlla moom li muy jàngale nit ku basique lay waxal nit ku mën a doon xoolal Cheikh Ahmed da ngay xool damay wax ne du ngeen dem ci alquran fekk yàlla di digle loo xam ne ñii ñoo koy mën bàyyi ñii may leen aj sax su ko waxee day wax ci su fekkee ne jàppandi na ma ne leen julli nit ki situation boo mën a nekk moo xam nga feebar moo xam nga wér moo xam nga tëdd su fekkee ne tëdd rek nga mën moo xam toog rek nga mën moo xam leen rek nga mën situation boobu la fekk sax mën nga ko def moo tax yàlla même suy jàngale day jàngale ba ne sax nit ki mën naa julli war nit ki mën naa julli di tànku par rapport ak situation bi nga xam ne moom la nekk su fekkee ne pexe boobu rek moo teew ca moom nga xam ne yàlla dalay indi sa compréhension ci yow situation bi nga nekk soo waree jàpp soo amul ndox mu ne la tiimal yooyu yëpp da ngay gis yàlla dala koy indil mu nekk ay yombal moo tax su waxee ci alquran di wax ne yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul mu rek wala yuridu bikumul usra yàlla li mu namm ci yéen mooy lu jàpp ni nammul ci yéen li jafe ci bi muy wax ci wàllu weeru koor ci ñi nga xam ne ñoom mën nañoo fay koor mooy ki nga xam ne dafa nekk ci tukki ak ci feebar nga demaat ba tey ci surat 22 verse 78 mi wax ne wa ma jaala alaykum fi diini min xaraj da ngay xam kon lan moo tax yàlla di jàngale noonu yàlla lu noppal jaam bi li noppal nit ki moom la ko digal moom la ko jàngal
li am solo nag mooy nit ki am doxalin boo xam ne su ko yoree keneen yor ko keneen yor ko keneen yor ko société bi nit ñi ci nekk ñëpp dañuy nekk borom njëriñ yoo xam ne du ànd ak daraay lor. kon loolu mooy qul a'uuzu bi rabbil falaq. loolu noonu la demee loolu mooy qul a'uuzu bi rabbil falaq. ñu dem ci qul léegi ñu dem ci naas. léegi nag noonu nga waxee woon ndigal li njëkk a ñëw muy xul waxal. nga gis différence bi ma wax sànq soo demee ci falaq. ci benn melo wala ci benn anam li mu wax ne bi rabbil falaq bi muy wut làquwaay mu ngi ko wut ci yàlla mi nga xam ne moom mooy borom falaq. nga ñëw ci naasi bu ne xul a'uuzu bi rabbin naasi fee bi rabbil falaq rek la waxoon muslu ci ñeenti mbir yu wuute fii mu ñëw ne xul a'uuzu bi rabbin naasi yemu ci de mu ne malikin naasi yemu ci ba tey mu ne ilaahin naasi ana ci lan lay làqu mu ne ko min sharril waswaasil xannaasi kooku mooy kat mu ne ko mooy allazi yuwaswisu fii suduurin naas di ko jaaree fan minal jinnati wan naas nga gis ne falaq yi dafa wax ne xul a'uuzu bi rabbil falaq dafa wax ne maa ngi làqu ci boromu xar gi mi yàlla suñ borom ana lan lay làqu ci yàlla mu ne ko min sharri ma xalaq wa min sharri gaasixin iza waqab wa min sharri nafaasaati fil uqad wa min sharri xaasidin iza xasad mi ñeenti mbir fii nag mu ñëw indi ñetti mbir di muslu ci kenn ngir walla kii moom dayoo bi nga xam ne moom la am ak i doxalinam mu ne xul mu ne yonent bi waxal ana lan lay wax mu ne ko a'uuzu bi rabbin naas maa ngi làqu ci borom nit ñi kooku mooy kan ba tey mu ne ko mooy malikin naas ki nga xam ne moom nit ñi ba tey kooku it mooy ilaahin naas mooy yàllaay nit ñi làqu na ci yàlla mi nga xam ne mooy borom nit ñi yàlla mi nga xam ne moom nit ñi yàlla bi nga xam ne mooy yàllaay nit ñi ana kan moo tax muy làqu ca moom di ko jaare ci ñetti yooyu mu ne ko min sharril waswaasil xannaas mu ngi làqu ci yàlla mi nga xam ne mooy borom nit ñi moom nit ñi te yàllaay nit ñi ci lan ci ayu jax-jaxalkat bu gaaw bi jax-jaxalkat bu gaaw boobu mooy kan mu ne mooy allazi yu waswisu fii suduuri naas mooy ki nga xam ne mooy jax-jaxal ci dënnu nit ñi jax-jaxal yooyu naka la koy defee fan la koy jaare mu ne mu ngi koy jaaree ci nit ñi ak jinne yi ci jinne yi ak nit ñi minal jinnati wan naas nga gis ne lañu wax ci falaq lu jiitu ñuy tàmbali loolu it mooy doxaat ca naas ngay nangul gi ngay nangul yàlla ne moom mooy rabbun naas mooy malikin naas mooy ilaahin naas yow yaa ko reconnaître sa bopp kon yaa ngi koy delloo ba tey la mu moom kon xam nga ne kon ki moom nit ñi moom mbindeef yi kum ci mën a doon soo amee loo xam ne bëgg nga ko nga bëgg caa mucc da ngay dem ca moom ca boppam comme ni ma koy misaalee ne nit su yoroonu xaj nga am looy ragal ca xaj ba munoo dem ca xaj ba da wax ak moom ci borom xaj ba ngay dem te xam nañ ne yàlla ci boppam moom mooy ki bind yàlla nag moom mi nga xam ne moom mooy ki bind moom mi nga xam ne mooy rabbul alamin ci yàlla moomu ngay wut làquwaay ne ko maa ngi làqu ci borom nit ñi ci moom nit ñi
ci yàllaay maam di yàllaay nit ñi ci lan ci ayu jax-jaxalkat bu gaaw bi kooku mooy kat mu ne ko mooy ki nga xam ne day jax-jaxal ci dënnu nit ñi di ko jaaree ci jinne yi ak nit ñi kon nit yàlla wax na ko seytaane ni nga xam ne noonu lay liggéey te seytaane moomu liggéey ba muy liggéey dafa am ñoo xam ne ci jinne yeeg nit ñi ci ñoom la koy jaare moo tax soo demee ci alquran lii nii daan naa ko fàttali ay at ci ginnaaw ci li ma doon wax nit ki doyloo gi mu war a doyloo yàlla ak su ko defut lan la ko mën a jural ci ay jafe-jafe yàlla day wax ci suratu araf muy surat 7 di wax ne yaa bani aadama laa yaftinannakum shaytaanu kama axraja abawaykum min aljannati yanziu anhuma libaasahuma li yuriyahuma min sawaatihima innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min xaysu laa tarawnahum inna jacalna shayatina awliyaa lilladina laa yuminuun nga xam ne yàlla moom mi ñu bind teel nañoo bàyyiloo xel seytaan ca boppam moo ki gaayam ndax dana innahu yaraakum huwa wa qabiluhu nga xam ne seytaane moom it dafa ami gaayam yàlla wax na ba tey ne inna shayatina la yuuxuuna ila awliyaikum na shayatin yi dañuy wax yu di jëme ca seeni gaay yàlla dafa wax doomu aadama yi ne leen yéen doomu aadama yi bu leen seytaane fiir kem ni nga xam ne noonu la génnee woon seen bàyyi ca àjjana naka la seytaane génnee woon suñu bàyyi ca àjjana mi aadama soxnaam sa Cheikh lii mu nekk question boo xam ne lu mat a bàyyi xel naka la seytaane génnee woon suñu bàyyi ca àjjana may leen seytaane na mu génnee woon suñu bàyyi ca àjjana noonu lay doxee ñun ci jamono yi ñu ne te ñun bàyyiwuñ ko xel yëguñ ko déedéet kay waaw bu baax man ma foog ne loolu noonu lay doxee ñun ci jamono yi bu yàgg ba léegi te yëguñ ko bàyyiwuñ ko xel xamuñ ko ma foog ne loolu histoire bu passé la déedéet xam nga yàlla dafa xereñ damay wax ne histoire aadama mooy scénario wu initialu doomu aadama bi ci naka yàlla dafa am loo xam ne moo xewoon ca aadama ak soxnaam sa ak seytaan dëgg la ba loolu amee ba noppi dafa ñëw ne yéen doomu aadama yi bu leen seytaane fiir kem nu mu génnee woon seen bàyyi ca àjjana mu ne seytaane bu mu leen fiir kem ni nga xam ne noonu la génnee woon suñu bàyyi ca àjjana mi aadama soxnaam sax naka la seytaane génnee woon suñu bàyyi ca àjjana lu yomb la mooy aadama ak soxnaam yàlla bi mu leen waxee nañu dal foofu ca àjjana da leen wax ne lekk leen fa lu leen soob ci fu mu leen lu leen soob ci ni mu leen neexee waaye bu leen jege yéen ñaar garab gii bi mu leen waxee lam leen wax ba noppi seytaan dafa ñëw ci ñoom ne leen xam ngeen lu tax yàlla tere leen garab gii yéen ñaar day bañ ngeen doon ay malaaka wala ngeen doon ñoo xam ne dañ fiy sax dañ fiy béel day bañ ngeen doon ay malaaka maanaam day bañ ngeen doon comme ay malaaka comme malaaka luñ doon wala ngeen doon ñoo xam ne ay immortel la ñuy doon te soo xoolee Cheikh Ahmed loolu soo ñëwee fii ni ñenn ñi di dundee da nga koy gis
da ngay gis ñenn ñi ay nit lañ mais dañuy wuta malaaka lu bëgg am benn melokaan wala benn kii boo xam ne nit ñi dañ leen di yéem am fu ñu leen di xoolee am nu ñu leen di xoolee ba day dem ba sax nit ñi dañuy dem ba sax di leen jox cërub yàlla ñoom seen bopp. dëgg la. ñenn ñi nga xam ne dañoo am alal da ngay gis ne ñoom li leen gën a ñor mooy ni ñuy saxee ci àdduna bugguñoo màgget dañuy def ay chirurgie esthétique wala di utiliser comme li ñuy wax botox. wala lu mel ne ay crème anti-rides loo xam day tax ba seen yaram du ras. ñenn ñi dem nañ ba yegg ci sax dañuy bëgg ñoom seen bopp yi ñu jël ko am fuñ ko conserver ndax saa yu ñu demee ba nga xam ne technologie toll na foo xam ne dinañ leen mën a dekkalaat leen comme li ñuy wax baam cryogéniser nga xam ne comme li ñuy wax cryogène nga xam ne day mel ni comme loo xam ne dañ leen fay glacé denc leen fa. ngir nga xam ne suñ demee ba technologie toll foofu ba nga xam ne nit ki ak cerveau ak bopp ba da nga ko mën a jëlaat defar ko wala moom nit ki sax am na noo koy glacé foofu ba saa yuñ demee ba mën a defar loolu su boobaa ñoom ñu mën leen koo defal ñu nekkaat di dundaat. ñi am alal kon da ngay gis ne jamono bu ne suñ sañoon ñi ci bari nag ñi nga xam ñoo ci ëpp suñ sañoon du ñu dee. wallaay man mi sax aw ma dara waaye bu ma sañoon du ma dee de waaw te aw ma dara nag. seytaane nag bi bu ñëwee da leen wax ne li tax seen borom mu tere leen yéen ñaar garab gii day bañ ngeen nekk ay malaaka wala ngeen doon ay immortel te ñaar yii yëpp soo ñëwee fii ñi nga xam dañoo nekk ci mbiru diine ñu ci bari fooy fekk mooy li ngay wax ne maanaam comme Cheikh Ibrahima Niass dafa wax ne da ngeen di dem jàng ngir mën a def nit ñi ay nit xam nga nit ñi ki leen di def nit day fekk moom mu doon nit ba pare. dëgg la de te boo jàngee rek nite. waaw kay mu ngi noonu. boo amee xam-xam rek nekk nit de. waaw kay. waaye léegi nag Sénégal boo amee xam-xam nekk ci biir nit ñi den naan yow yaa dof. waaw kay. kii waxi dof lay wax kii wirul. léegi nag da ngay gis ne maanaam léegi ñenn ñi ñoom dafa am nu ñuy bëggee nit ñi di leen ko gisee nit ñi di leen ko xoolee. maanaam di am yu ñuy jéem a incarné ngir rek bëgg a génn sax ci cadre nit googu ak nite googu. yàlla mu ñëw ci aadama ak soxnaam si ne leen li tax yàlla tere leen garab yi yéen ñaar day bañ ngeen dooni malaaka wala ngeen dooni immortel. kon looloo tax ñu war a wax yu was wi su fi su dóori naasi. waaw kay. ndax déedéet du foofu sax. maanaam la ma ca bëgg a wax mooy. nag li yàlla wax ne yaa bani aadama laa yaftinannakumu shaytaanu kama axraja abawaykum min aljanna yéen doomu aadama yi bu leen seytaane fiir kenn mu génnee woon seen bàyyee ca àjjana. naka la leen génnee woon ca àjjana. mooy yàlla dafa ñëw wax ak ñoom la muy wax ak ñoom ba noppi. seytaane ñëw sof ca ay waxam ñu wan ginnaaw la yàlla wax topp la seytaane wax. dëgg la de. yàlla dafa wax ak ñoom la muy wax ak ñoom. yàlla ñoom xam nañ ne yàlla mooy ki leen bind wax na leen la mu leen a wax ba noppi am lu mu leen tere. te noonu mu doxee dama leen di wax ne diine sax noonu la mel. diine lépp a dagan ba mu des lu ñu la tere. dëgg la. ba tax ma ne diine règle bi dagan la exception yi ñooy xaraam. rules and regulation yi diine daal mooy lu dagan. exceptionnel si ñooy lu xaraam. moo tax soo demee ci alquran li xaraam yëpp yàlla day wax ne waxad xarama yàlla wax ne waxad fassala lakum ma xarama alaykum faram fàcceel na leen li mu xaraamal ci yéen. mu ngi nekk ci suratu an'am surat 16 verse 119. surat 6 verse 119. surat 6 muy surat an'am. loolu foofu la nekk. ci biir aay bi la yàlla wax ne waxad fassala lakum ma xarama alaykum farampàcceel ne leen li mu xaraamal ci yéen. nga xam ne yàlla lépp lu mu xaraamal da koy farampàcce du nekk ay nattale diw nee na soo demee ci diw nee na lii dafa xaraam diw nee na moom soo xoolee ba ci biir lii nangam diw yooyu yëpp seen yoon newu ci.
bind nit ñi moomuñ nit ñi moomuñ diine yàllaa ko moom. bilaa ñooñu sonnal li xaraam dafa bëri. yàlla nag moom mi nga xam ne moo bind te moom nee na lépp lu mu xaraamal da koy faram-fàcce du ko junj du ko def dara da koy faram-fàcce ba mu leer nga xam ne lii dafa xaraam te loolu lu néew la ci alxuraan. léegi nag maam seytaane nag ni mu génnee woon Adama ak soxnaam sax ca àjjana mooy yàlla dafa wax ak ñoom la muy wax ak ñoom am lenn lu mu leen tere seytaane ñëw am leneen lu mu leen wax lu wuuteeg leneen yàlla borom bi wax ñoom ñu wan ginnaaw la yàlla wax topp la seytaane wax te loolu mooy li fi ne moo jur jafe-jafe yi nga xam ne it moom la nit ñi di dund. léegi de xiilaane xawlaani moo gën a bëri xaalalaaw. waaw mu ngi noonu nag. problème mu lislaam yëpp xiilaane xawlaani. mu ngi noonu nag. Cheikh Mbacke léegi nag ngir nit ñii la dem. ñu ngi lay gërëm di la sant. waxtu wi dab nañu waxtaan bi moo am solo. ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokki Gambie kon firi neen tey qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas in an extraordinary fashion luñ musta dégg ci njàngalem alquran di ñaan yàlla fay la yiw bu subaa insha allahu mun nañu dem ci yeneen suura ci alquran boole kook some social comment yi nga xam ne it's affecting our community and society ngir gom neen ne solution yi dundi ni doomu aadama du lenn lu mooy waxinu borom bi bind doomu aadama kon ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk yi waxtu bi dab nañu. macha allah Cheikh Ahmed ñu ngi kontaan bu baax di rafetlu bu baax lépp di la sant nag bu baax a baax ndax lii opportunité bu am solo la boo xam ne mën a waxtaane nit ñi ci alquran ngir ñu xam richesse bi nekk ci alquran ngir ñu mën a xam waxu yàlla ni nga xam ne noonu la macha allah noonu la rafetee noonu la leere te noonu la matale ngir nit ñi it mën a di dellu ci alquran di ko bàyyil xel seen bopp di mën a vérifier lépp loo xam ne ñoo ngi koy wax mën ko gisal seen bopp xam ne yàlla seen borom lii la wax ak ñoom mu nekk loo xam ne suñ ko bàyyee xel rek lu mu mën a doon danañ gis ne seen dund day gën di oyof day gën di yomb day gën di neex day gën di jàppandi. wallaay dëgg la. lenn lu leen di diisal ak lenn lu leen di sonal dootu ci am ndax yàlla bindu leen indi leen fii ngir di xatal seen dund. te su boobaa danañ xam ne. lii tax ñu mën a am dund gu woyof googu. dund gu dal googu lii tax ñu mën koo am mooy doyloo yàlla delloo ko cëram ba mu jeex tàkk. wallaay dëgg la. suñ ko defee rek lépp jàppande ci ñoom lépp oyof ci ñoom. ñu ngi lay nuyu nag bu baax di nuyu waa Capital FM. di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi fii liggéeyee. di nuyu waa Gambia di nuyu waa Sénégal. di nuyu ñëpp ñi nga xam ne yàlla dogal na wala yàlla dina dogal ñu déglu waxtaan wi ñu ngi nuyu ñëpp macha allah jërëjëf wasalaamaaleykum. Cheikh Mbacke Sakho leen àndaloon fii ci Capital FM ki sponsor programme bi mooy Oryx mi nga xam ne gasoilam ak essence am moo gën ci seen moto yi te gën a yomba. Oryx mi nga xam ne engine oil am yi are one of the best ever made by mankind. Oryx mi nga xam ne gaasam yi duñ ko tappale duñ ko sàcce du wàññeeku moo sponsor woon programme bi. maa ngi gërëm boy yi nekk ci campé yi everywhere jigéen yi nekk ci kër yi daat yi ak meer yi Cheikh Ahmed Cissé mu ngi leen a sant bu baax di leen ñaanal yàlla seen xol sedd ci njaboot gi maay ñaan président Adama Barrow mu yërëm askan wi maa ngi ko ñaan mu yërëm askan wi te def liñ ko soxlee woon ci réew mi mooy ekkati Gambie ak doomi Gambie ni seddal seen xol dalal seen xel ñu ngi ko cee maa ngi nuyu Souleymane Sow di nuyu ñi doon déglu yëpp kontaan na su ëllëgee incha allah ñu dajee fii waxtaan ci waxi yàlla képp koo xam ne nag yàlla dafa dogal nga soxla ki doon am interview bi di Cheikh Mbacke Sakho nga bëgg a jokkoo ak moom pour laaj ko ci l'islam bi nga xam ne moom leen bokk danga ko kool ci nomba Sénégal la danga def +221 nga def 77 nga def 654 def 8050
ma waxaat ko again +221 77 654 8050 laajte boo am ci lislaam danga ko yónnee voice message nga laaj ko mu tontu la te yàlla tax yal nañu yàlla def jullit xàqan bi himmati Cheikhu Tijaani radiyallahu anhu